أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokku Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo jëlee ko ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu jëmee woon ko ci xamle ab sëriñ yan melokaan la war a melowoo Sëriñ Tuubaa dafa am ko ko laajoon ab sëriñ nu mu war a mel te kooka doom la ci turandom woowee muy Ahmadou Bamba Sall Sëriñ Tuubaa daal di tomb ñetti tomb tombaat ñeenti tomb ci kawam tombaat yeneen juróomi tomb ci kaw dal ne ko ash-shaykhu inda al-qawmi thalaatha sëriñ de fa gaaya ñett la shaykhu taalim shaykhu tarbiya shaykhu tarqiya dal ne sëriñub xamle ak sëriñub yare ak sëriñub yéege dal ne ko sëriñub yare dal ne ko sëriñub xamle mooy bu njëkk bi shaykhu taalim mënta ñàkk ñetti tomb yi ala kulli xaal da ko war a am bu njëkk bu mooy dafa war a am xam-xam bu leer bu sell bu mu jëlee ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba dafa war a am làmmiñ wu leer wum ko leerale ñetteel ba dafa war a am xel mu ñaw mu ko mën a dugalee ci bopp nit loolu la tubaab di wax pédagogie daal ne ko ku mel nii de fekkee ne xam-xama la tax a jóg boo demee ci moom bu ko yàlla tuddee ci yow mën nga koo am daal di dem ci ñeenti tomb yee ci kaw daal ne ko nag sëriñu tërbiya mooy ñaareelu sëriñ bi moom day boole ñetti tomb yee ma limoon ci sëriñu jàngale bi ba noppi am tomb boppam bu mu ci teg muy ilmu nafs maanaam dafa war a nekk ab psychologue koo xam ne ni bu gisee nit ki muy tërbiya dana xam ba xam dafa war a yokk ci moom wala dafa war a wàññi ci moom daal ne ko tërbiya moom yokk ak wàññi rek la mooy ku doyo dal boppam nga yéegal ko ba mu tolloog nit ñi ba xam mooy kan ak ku weesale boppam nit ñi ku rëy wala ku ëpp nga wàññi ko ba mu tolloog nit ñi daal ne ko tërbiya loolu rek la daal di dem ci juróomi tomb yi daal ne ko nag sëriñ bu mujj bi nag te mooy sëriñu tarxiya ki lay yéegee kooku day boole ñetti tombi sëriñ bu njëkk ba muy sëriñu xamle ba boole ci tomb sëriñum ñaareel ba muy ilmu nafs ba noppi am tomb boppam muy ilmul baatin dafa war a xam mbirum biir ba bu gisee ab taalibe dana mën a yër xolam visité ko xool la ca taq mu xam nam koy raxase ak nam koy fóote nee na ñetti sëriñ yi ñoo am sëriñ bi itam ci ak maandoom akuk mbaaxam akuk laabiram ni mu daan jàngalee taalibe yi ak taalibe yi noonu la leen jàngalee ak sëriñ mooy lan di leen xamal ne kat sëriñ moom benn mu doon al aarif wala mu doon al gaafil al aarif billahi mooy ku xam yàlla ku jub ku teg tànkam ci siraatal mustaqim wala mu doon al gaafil kuy sëriñ lu te nekkut ci lam war a nekk daal ne nag al aarifu man laa yatbaxu illa mawlaahu wal gaafilu man laa yatbaxu illa hawaahu daal ne al aarif billahi mooy koo xam du topp ku dul yàlla ku sàggan nag te mooy al gaafil mu ne mooy koo xam du topp ku dul bakkanam daal ne al aarifu ida jana al laylu yamilu ila al mawla wal gaafilu ida jana al laylu yamilu ila al layla aarif billahi bu suuf seddee moom day jàng jëm ci boroomam ci ay jaamu yàlla ak ibadaatam ku sàggan nag moom bu suuf seddee day jàng jëm ci bànneex ak jigéen ak yu demee noonu di leen xamal ne ci tënk daal ab sëriñ mooy koo xam du wuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko topp da nga jariñu ku mel nii fa cheikhu la yuxaalifu al mushafaha fa man naha amral murabbin tafaa daal di wax ne ab sëriñ nag dara waru koo ñor ci ab taalibe lu dul xettali ko ak yéege ko ci boroomam daal ne leneen waru ko caa yitteel daal te ab sëriñ it dafa war a yor melokaan woo xam ne ni fu taalibe bi xettali koo rek dana ko neex
te loolu nag jikko ju jafe la ndax sëriñ su bari dañuy fiir sax seenub taalib di siyaare ji beneen sëriñ waxuma la ak mu leen di bàyyi di dem ci keneen di fa sàkku li muy sàkku ci moom. moo tax jikko yu tedd yooyu nag mu meloo woon te mu yoroon te melal ko taalibe yi nga xam ne ni ñoo àndoon ak moom. mënees na see jël misaal ci sëriñ Bay Jaxate dañoo wax ne dafa amoon taalibe boo xam ne dafa cëppeelu woon ci ay toolam. cëppeelu nag dongo yi tarbiya yi ñoom danañ ko xam, mooy ko wàcce boppam rek. xam naa mu def ko nag ci defin woo xam ne nii làmboowut ak i teggin. ba mu demee nag taalibe yi dongo yi mere ko lool ca loola. ba mu demee nag jamono jàpp ko mu sonn lool mu daal di ñëwaat ci sëñ Bay ngir bëgg a tuub jéggalu delluwaat ca tool ya. sëñ Bay Jaxate daal di koy jéggal yebal ko ci tool ya. taalibe yi nag daal ci xaw a mere sëñ Bay ndax lañ bëggoon moom mooy mu bañ koo faale bañ koo nangulaat ak tuubam ak njégguloom bàyyi ko rek mu tumuranke ji. sëñ Bay Jaxate nag tontu leen ne leen ndaxam gaañi man maa mënee ku murit su nangoo ma teg lëf su gàntoo ma ba bu del seeti tuubit moyom gam moyoon ma jéggal ko dal koy joxoñ àll ba bu dikkul tefaf jàpp ak njàmburam ma ñaanal ko aw yiw wudul jeete ba bu dikkul du tax ñuy bijoo koy xuloo lii du may kenn mba sëriñ day jubal ab murit mbaamu ba sëriñ buy xuloo ko murit du sëriñ murit buy xuloo ko sëriñ nag jubul ndegam nag mënoo koo jubal far ko ba murit buy xuloo ko sëriñ nag jubul ndegam nag mënoo koo jubal far ko ba. kon tamit ñu xam ne ak taalibe itam engagement la goo xam ne ku ne yaa ci dugal sa bopp, kon nag kenn ku nekk yaa koy war a sàmmal sa bopp. kon nag jikko yooyu sëriñ bi jikkoo woon te melal ca taalibe yi nañ leen ci roy. xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macci ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.